Serigne Akassa Samb japp né Abdoulaye Wade dess nako jappalé donté nekatul njit réew ndax té digënté mak Serigne Saliou Mbaké ko léré ga mi ngi koy wéyal wa ñew Abdoulaye Wade gi dama ci contane sama xol sédd ci lool may wax di waxalé talibé mouride yi ñu fi dajé fék mom kérok ba nako gagné kérok ba mu gagné dañ ko laaj ñuko fën nga jëm ñu Touba tay biñ ko gagné yi dafa and ak ngorom ak ngëm gi mu gëm Serigne Touba delisu Touba cheri Serigne Touba cheri Serigne Saliou Mbaké han Abdoulaye Wade dafa dañu bëgg ñu xamni rew mepp xam ni tay lañ ko gëna japp ngir Serigne Saliou Mbaké mi mu sagal dafa téral Serigne Saliou daf ko sagal tek ci sagal Serigne Touba dimbal ko tek ci mo jëk fat nguru Sénégal han tek ko ci suuf fap Serigne Touba tek ci kaw mo jëk jël dolé nguur té ku ci sou fop Serigne Touba ték ci kaw sagal Serigne Touba yé ci yoon wi ñu nek délusu gi mu délusu Touba nak bëgg nañ ci mbégg mo xamanteni dafa réy fi non na séré né nak ñun japp nañ ko japp go xamanteni bis bu doon néw ñu diko denc kërok nañ koy gëna japp bis bu doon néw ci lañ koy won ni japp gi mu japp Serigne Touba ci lañ koy gëna japp ci lañ koy gëna fédalé bu doon néw di woté dañi and ak mom di woté ak sa mu melné sa xol fess na del ndax japp gi mu japp Serigne Touba ak liggey yi mu sumbu ci rew mi te def rew mi ni mu ko def nu war ko war ko gi nu ko war mo fess sama xol del ndax man ku japp Serigne Touba japp na ndax amunu ku dul Serigne Touba kon da nga japp ne war nga wax kon da nga japp ne Senegal yi dole wuñu wad ndukal dole wuñ ko ndukal ndax ni mu def rew mi ak fim ko jele ak fim ko fek liggey fukki at ak ñaar yi mu def ci rew mi liggey juroom fukki at la wala fanweri at liggey bi mu liggey Senegal fi rawati na Dakar ak environnement Senegal bepp liggey bi mu ci liggey ak pont yi ak tunnel yi ak yoon yi ak école yi han lepp ak santé bi lepp mu doli lepp fim ko fekkone mu doli ko delo won ko ndukal ko de japp nga ne sénégalais da lañ tok bu guddi ñu reccu Abdoulaye Wade foot politique lañ def foot la la wax politique bu mag bisu ren bi ñu taxaw ni inshallah bu de deben da ñu xamni def nañ foot bu reuy